قد فكر بلا قد بس فدلا فالدر ولا والنفع جائي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi maa ngi leen di ziyaarwaat bu baax a baax fi ma baaxoon di leen nuyoo saa su ne di ñëwaat ak yéen rek si njëriñ yi ñu baaxoo di ñëw ak yéen tey nag ma ñëw ak yéen si secret noob bu doy waar waaw bu doy waar bu kéemaane lay ndeysaan yow mi may déglu ma lay ñaan rek nga def ko ci faratam waaw ma lay ñaan nga def ko ci faratam waaye nag du tee ñu ñëw ak yéen ci loo ci moom waaw yow ma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wa lamru moom ngay bind ci biir xaatim bi ci baytul xutbu bi foofu asamadu nga fay bind mais ñaari téere nga koy def benn bi turu ki nga bëgg kese moo fay nekk yow mi bëgg turu ki nga bëgg kese mooy nekk ci benn téere bi boobu noo koy def danga koy sëf fu diis beneen bi ci des nga bind ko bind seen ñaari tur yi ci biir sàdd gi bu ko defee nga def ko ab téere takk ko insha allahu rabbi dinga ci gis lu kéemaane ndaw si dina la topp xam ni xaj di toppee boromam insha allahu rabbi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te semal ma vidéo yi bësal ma zem insha allah bu fekkente ne liggéey bi neex na leen itam yow mi nga xam ne bëgg nga ñu defal la vidéo ci sa soxla itam mën ngaa jaar ci numéro yooyu ñu fay bàyyi mooy 77 272 0069 wala nga jaar ci 70 985 35 64 waaw incha allahu rabbi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh